nit ki ngeen di gis moo nekk nit ku gën a gàtt ci monde bi moom kat mënul am doom te elle n'est pas mariée. moom kat mu ngi tudd Jyoti Amja mu ngi judd le 16 décembre 1993 ku ko gis day yaakaar ne xale la mais par contre magam jëmm la jusque moom moo nekk nit ku gën a gàtt ci monde bi. elle a été même décorée par le Guinness des records soi-disant moom moo jël prix wu nit ku gën a gàtt ci monde bi elle a été certifiée soi-disant moo gën a gàtt ci monde bi. moom kat elle est une indienne elle mesure 68 centimètres maanaam matul sax 1 mètre. moom kat nii la judduwaalee lu ko dal kat dafa am benn feebar bu ko waral bu tudd achondroplasie feebar boo xamante ne nii sa yax yi lay jàpp ba sa yax yi noo judduwaalee noonu rek dootul màggati. feebar boobu nag c'est hyper rare dans le monde te moom kat espérance de vie am elle est limitée. moom kat rêve am bu ci mag mooy nekk actrice mais terewul loolu noonu mu ngi jàng nekk ci benn université moom kat am na benn film sax boo xamante ne nii jot na ci jouer. après sa taille elle vit bien te am na ay rêve am mu ngi jéem a fexe lépp lu mën pour atteindre ak ay objectif am.